بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla yërëmaakoon bi jaglewaakoon bi القارعة aji fëgg ja ما القارعة lan mooy aji fëgg ja وما أدراك ما القارعة lan moo lay xamal aji fëgg ja يوم يكون الناس كالفراش المبثوث keroog nit ñi dinañu mel ni lëppaa lëpp yu ñu yulli وتكون الجبال كالعهن المنفوش tundu doj yi mel ni wëttéen wu ñu ëcc فأما من ثقلت موازينه ku màndexe yiwam diis فهو في عيشة راضية moom dina nekk ci dund gu neex وأما من خفت موازينه ku màndexe yiwam woyof فأمه هاوية dëkkuwaayam xaawiya وما أدراك ما هي lan moo lay xamal luy xaawiya نار حامية safara su tàng la